niñ foog ne combat bi noonu lay demee du demee noonu. ah. waaw. kon li gars yi yaakaar mën naa bañ am. ndax li may xeeñ nii maa ngi gis roi bu bees. déedéet sëriñ bi. Balla Gaye numéro 2 nag. jërë ngeen jëf mbokku internet Cinevox Plus ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp gi ngeen ñuy topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. jëmm ji kenn du ko présenté ci chaîne bi ndax day jàmbaar waaye jëmm ji kenn du ko présenté ci chaîne bi rawatina bitim réewam ak Sénégal. gëjoon na génn lool waaye nekkoon ci ay tournée internationale ginnaaw bi mu demee foofee nga xamante ne moom mooy France Italie ak fépp ñëw ci sous région yi dem seeti ay taalibeem ñëwaat Sénégal tey ñu fas yéene seq ma waxtaan. nee na Momo Mouhamed ma ne ko naam mu ne ma ñëwal ma wax la combat bi lu doy waar ndax lu ma la wax nit mosu koo teggi waaye lu ma la wax it nit mosu koo teg de jëmm ji la ñuy wax sëtu Lëg Daawur di Serigne Djily Diop sëtu Lëg Daawur bi tey nañu fas yéene seq ma waxtaan waaye laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokku internet Cinevox Plus yi Serigne Djily Diop sëtu Lëg Daawur maa ngi lay nuyu te di la siyaar di la bàyyi nga nuyoog mbokku internet yi. baax na auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim bismillaahi dund rahmaani dand ngeen may gisee waaye dund ngeen may bàyyee im nu walit salit dalit bismillaahi yàlla kenn la yàlla tiifu yàlla tiifu yàlla tiifu moom maa ngi lay delloo ziar bi di la ñaanal jàmm di ko ñaanal sam bopp di ko ñaanal waa Sénégal yëpp bismillah. jërëjëf Serigne Djily Diop nga gëjoon a génn nekkoon ci ay tournée loolu dinañ ci ñëw dinañ ci daal di waxtaane waaye laata loolu dañuy ñëw ci élection yi nga xamante ne fekkul woon Sénégal yaa ngi woon ci tournée yi ginnaaw bi nga ñëwee Sénégal li ma lay njëkk a laaj Serigne bi nga gis élection yi jàll ci jàmm ku nekk bokkoon ci waaye ku koy di Pastef doon li nga xamante ne moom mooy raw gàdde gi sëñ bi noo gisee woon élection yi fii ci Sénégal. moomoo di la ñaanal jàmm rek. di ko ñaanal Sénégal yëpp. di leen wax ne nit ki bu yàlla jiitalee nit da nga koy jiital. ñun yaakaar naa yii xew yëpp. li tax tey nga ñëw fi fekk fi journaliste yeeg yëpp. maanaam nekkoon la loo xam ne waxoon nañ koo pare. ci nit ñi la bees mais nekkul lu bees si ñun. waaye ginnaaw maanaam li ñu waxoon yëpp am na waxoon nañ ñu war a jël. nguur geeg yëpp ba yàlla ba lépp ñëw na tey. waaw. moomoo am na leneen lu nekk ci kanam. waaw leneen loo xam dafa nekk ci kanam te jot nañu wax ko nit ñëpp xam ko. sëriñ bi dégg ma dafa ginnaaw bi politique bi jàllee élection yi jàll ñiy gagné ñiy perte dafa am leneen lu nekk suñu kanam. dafa am leneen lu nekk suñu kanam. lu war a ñëw loo xam ne yàlla mën nañ ci may ndam yàlla mën nañ ci bañ a may ndam. te moomoo waaw buñ sañoon yàlla may ñu ci ndam. bis dina ñëw. moomoo jamono ji may wax ak yow nii. dafa bëri ñoo xam dañoo nekk ci opposant bi dañoo xabtalu. moo tax nguur gi nañ xool seen taxawaay bu baax xool seen entourage. billaahi lazi laa ilaha illa huwa maa ngi gis foo xam ne ñoo ngi leen fay bëgg a dugal. du liggéeyu ndey du ñaanu waajur. lenn moom moo leen ci mën a génne muy gàllaaj. moomoo waaw. nguur gi fi ñu nekk nii yàlla moom moo leen fa yóbbu. mais jamono ji ñu toll nii am nañu jug nguur gor seen tànk. am nañu fa jug ngir gor seen i tànk. waaw. ci gouvernement bu bees. waaw ñoom déglu ñu ngi may déglu maa ngi wax bu baax a baax dinañ xam ne Serigne Djily sëtu Lëg Daawur xam na la ñuy wax. parce que nekkuma gone kenn bay génn rek di wax ni lépp lu ñu wax rek am na fuñ ko teg. dëgg la. te ñun lépp luñ ci mën dinañ ko def. ndax dañoo nekk sëtu Lëg Daawur nekk rabu Ndakaaru kon duñ ñaan maanaam lenn luy yàq nga xam ne lenn ñun lii bu yàqoo dinañu laalaale duñ ñaan yàlla bu suñu borom wala ñuy seetaan muy yàqu. loolu suñu loxo bopp lay doon buñ ci àndeek état bi ñun ñoo ciy taxaw incha allahu rabbi. macha allah jërëjëf mi ngi noonu mënu woon ñàkk ñu daal koy waxtaane waaye sëriñ bi jëm nañ ci bés boo xamante ne nag donte loo wax fii ci Sénégal kenn mosulaa vaar kenn mosulaa taf kenn mosulaa yaa fi waxoon lii te la nga fa waxoon dafa cee jóg sëriñ bi ñu jëm ci combat bu doy waar ci diggante Modou Lo ak Siteu coow li bari ñu bari jox ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo favori bi ñi naan mooy daan bu dee gàllaaj Modou Lo ëppale wu ko Siteu waaye bu dee bëre Modou Lo dàq ko Siteu waaye nag dafa mel ni nag mbir yi saa su ne rek favori bi Modou Lo lay daal di doon sëriñ bi ngay kilifa du doon loo xamante ne loo wax suñu borom def ko noo gisee combat boobu. billaahi lazi laa ilaha illa huwa liñ foog du demee noonu de moomoo. wax nga musiba sëriñ bi. du ma ci xuus nag. waaw. parce que man kilifa yu bëri dañ ma naan sëñ bi sa wax bal la bul di wax. dëgg la lu ne mën na la ci fekk. dama lay wax ne. niñ foog ne combat bi noonu lay demee du demee noonu. waaw. kon li gars yi yaakaar mën naa bañ am. ndax li may xeeñ nii maa ngi gis roi bu bees. déedéet sëriñ bi. Balla Gaye numéro 2 na xaar roi bi maa ngi koy gisaat ci moom. moom Balla Gaye numéro 2. waaw. te liñ lay wax ni nekkul ay waxu naxsaay. sëriñ bi loo wax lu ne bu desoon ñaari fan teg nañ suñu bët. combat bi dina bëri coow benn. waaw. dina am ñoo xam ne yoon dina leen ci teg loxo. waaye côté Modou Lo dañoo yaakaar ne am nañ gàllaaj mais dese nañoo am gàllaaj. waa côté Modou Lo. du ma ne sax dese nañoo am gàllaaj mais jamono juñ toll nii maanaam ñi leen di sot dafa bëri lool. dëgg la.
te maa ngi gis ñi nga xam ne maanaam ñoo nekk maanaam ci biir entourage Modou Lo. ñi ngi yàq te ñoom xamuñ ne sax ñi ngi yàq ndax nag. maa ngi gis benn sëriñ. boo xam ne maanaam ci combat bi. waaw gis naa ko mu yor ci gileem. kooku de sax Tuubaa la. te billaahi lazi non du ma tudd tur. waaw billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa Modou Lo am ay saraxam. gileem sax bokku ci. te gileem googu bu génnee maanaam bu nekkee génn nañ ko sarax dina yàq lu bëri. mooy gileem gi ñëwoon ci open de presse. xaw ma ba xam dañ ko faa indi pour noonu xaw ma ba xam dañ koy génne sarax. mais li leer ba leer. waaw bu génnee. waaw. yuuxu dina jóg fuñ ko fogeewul. Modou Lo boo adatee turam. waaw ay saraxam gileem sax bokku ci. dëgg la. te ba pare bëri na ñoo xam ne jamono ji ñu toll nii ñu ngi koy sot pour làmb ji mu bañ cee am ndam. moo tax na xool taxawaayam bu baax a baax a baax xool ay saraxam xool lañu war a def yàlla mën na ko may ndam. waaw. kon sëriñ ji wi nga doon jàmbaar joo xamante ni loo mës a wax teg nañ ci bët waaye tamit loo mës a jëf Sénégal teg nañ ci bët ndax da ngay sëtul ak daawur te da nga ne da ngaa mbokk ci Ndakaaru sa maam di borom Ndakaaru sëriñ bi ñu bëri nag favori bi Modou Lo lañ ko jox waaye tey ci gàttal ñu bëri jàpp nañu Siteu amul galaaj noo gisee kii di Siteu ba am na galaaj. non Siteu moo ëpp galaaj Modou Lo jamono juñ toll nii. Modou Lo mën na daan yàlla mën na ko may ndam. waaw mais Siteu jamono ji may wax ak yow nii moom moo ëpp galaaj. billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa loolu moom maanaam lu leer la ma ciy gis maanaam ay surprise yoo xam ne maanaam mi ngi suñ kanam bëgguma wax. mais nañ dem ba ci kanam rek moomoo di nga mën a sëriñ jiile sa tuluk daaru waxoon na ma ko billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa. macha allah. acca mi ngi noonu loolu mënu woon ñàkk ñu daal koy waxtaanee ndax day daal di actualité te sëriñ bi saa su ne mënu fi ñëw ba toog te duñu waxtaan li nga xamante ne moom moo jot a xew ci réew bi li fi amoon ak li fi waaj am muy combat bi ak politique bi waaye sëriñ nag dañuy ñëw ne seen nag li nga xamante ne moom mooy sa domaine ñu ñëw ci wàllub ñaan moom wax dëgg fa yàlla kenn dootu la présenté ci Sénégal ndax bu ñu nee benn maaraay ci Sénégal ni ñett dem nga ci fu ne yóbbu na la fu ne am nga ci lu ne sëriñ ñu tàmbale ci seet ku ne ak la ngay seetee yow ak la ngay seetee nga ne ma sax moomoo su ma dee seet damay mel ku dëkk ak yow sëriñ ci seet ñu jamaat suñu baaraam rek mais moomoo seet est-ce que jar na ma koy tuddati sama dëgg la seet ñëpp loolu moom ñëpp ma ko maanaam public bi nga xam ne ñoom ñooy ñëw ci man xam nañ ne sëriñ Jili Sëtul ak Daawur seet billaahi lazi laa ilaaha illa huwa Sénégal fii nit dàqu ma ko dëgg la moo tax man su ma gisee kuy toog naan nii laay seetee ni dama ne reer ak noppi loolu dafa nekk suñ deret moomoo dëgg la pour ma wax ko te tey laa ci mujjee wax waaw seet yamuma ci nit ku yàlla sàq te képp ku ma seetal bu nekkee sa papa ak sa yaay dañ la liggéey dama naan diw ñu ngi lay liggéey diw ak diw ak diw waxuma la keneen quoi seet moom lu tuuti la sama liggéey te bëgguma cee wax képp ku ma seetal su ma gisee moomoo yaa ngi koy liggéey waaw ak lu mu mënti doon ceew dama la koy wax loolu ñëpp xam nañ ko parce que nekkul dama koy wax nii rek maa ngi leen koy wan kon jaratu ñu ci wax seet lu tuuti la sama liggéey bëggatuma sax ñu wax ci loolu dafa nekk sama deret même nit bu lay liggéey nit ki di nga jaar ci turam bi ni ko diw mi ngi lay liggéey may dugg dama la ne sa papa ak sa yaay est-ce que am na ñoo xam ne ñoo la gën a fort ci ñoom déedéet su ma gisee ñu lay liggéey dama la koy wax waxuma la keneen sa mag ak sa rak ak sa nijaay ak sa kii parce que mbokk léegi moomoo dañoo soxor dëgg la mbokk léegi moomoo yàlla xam na ne da ngay bokk ak nit ki benn deret bokk ak moom di yeewoo ak moom maanaam mu leer ne maanaam kii xolam neexul ci yow dëgg la te li gën a metti ci àdduna mooy bokk ak nit ki mu bañ la moomoo loolu dafay xasan xol dëgg la billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa da ngay bokk ak nit ki nii lépp loo def lu rafet du ko xool lépp loo def lu ñaaw mu siiwal ko moomu man leeru alxuraan xam na ne man am na ñoo xam ne maanaam jamono ji nii fi ma toll nii naqari na leen fi ma toll nii metti na leen mais du ñoom yàlla la dëgg la lu yàlla def lan la ci nit di nekk di soxor soxoree woo nit ki yàlla ngay soxoree dëgg la parce que moom moo def boo amee looy wax demal wax ko yàlla bur suñu borom moo ma def ni ma mel ñu waxante dëgg nit ñi dañoo soxor moo tax lenn laa leen wax pour leen kaaraange seen bopp di sangu di naan di takk loolu moo leen mën a dimbali mais ku fi nekk naan du ma sangu du ma naan du ma takk yaa ngi ci erreur bu mag yaa ngi ci erreur masalla sëriñ bi ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy wàllub nopp ñu bari dañ ko yombal ci maaraay nga dégg ku naan nopp 24 heures ñi naan nopp 72 heures ñi naan sax nopp jooni jooni ñi naan sax ñëwal sama kër ma noobal la balaa ngay jógee nit ki ma lay noobal mu daat lay woo te nopp bi doon li gën a jafe mooy boole rawxaan nit ak sëriñ bi ci nopp kenn mënu koo def si jooni jooni ku koy wax waxoolu am nopp billaahi la si laa ilaaha illaa huwa boo àndee nga gis ni may liggéey moomoo yow du ma la wax man maay kan ànd nañ fu ne ci àll bi may liggéey dëgg la nopp buñ la fekkee nga koy liggéey nopp mënul nekk lu yomb dëgg la parce que maanaam ñaari rawxaan yoo xam ne da nga leen war a boole la nopp mënul yomb kenn mënu ko def ci 24 heures waaw ku la ne nopp mën naa la ko defal ci 24 heures daf la bëgg a nax lekk sa xaalis
man képp ku may liggéeyal noob bi may def dama koy def ba pare dem suul ko ci taatu pere géej lu mu gàtt dina ma dëkkee 2 jours wala 3 jours kon noob kenn mënu ko def ci 24 heures noob dafa am noot mooy nga noot nit ki ba loo ko wax mu def ko mën na la bañ a bëgg sax mais loo ko wax mu def ko noob nag mooy nga bëgg nit ki nga bëgg maanaam bëggeel bi nga xam ne maanaam moom nga koy jox mu delloo la ko lu mu xam wax la lu mu am jox la bëgg la pas maanaam nga nopp ko ba mi ngi lay def yaa ngi koy defloo dara mais bëggu la mais dina ko def par force mais ñun képp kuñ liggéeyal kooku daf lay bëgg fonk la yow ni nga ko bëggee noonu nga koy bëgg noonu la lay bëggee moo xam mu nekk sa papa moo xam mu nekk sa yaay moo xam mu nekk sa jëkkër moo xam mu nekk sa jabar moomoo bëri na ay kilifa yoo xam maa ngi liggéey ak ñoom ci réew mi nekkul sax damay toog nii ci internet bi di wax loolu du sama cër mais loolu ay noob ak yooyu moom loolu lu tuuti la suñu liggéey xale yi ne ci internet bi nag naan ay 24 heures rek 2 jours xamuñ li ñuy wax parce que ku xamul li ngay wax automatiquement booy wax ñun ñi nga xam ne lii suñu liggéey la xam nañ ko dañ lay déglu rek reetaan parce que ñun xam nañ coono gi ñu ciy daj ba loolu nekk kon yow bu ñu ñëwee nga naan 24 heures jooni dañ lay ree rek noppi dëgg la macha allah acca mi ngi noonu am na solo di Serigne Djily Setul ak Daaru damay ñëw nag ci li nga xamante ne wax dëgg fa la dem na fu ne livre nga ko fu ne GP bu ne miit su na ko waaye ràññe na ko maay góor bi boobu moom tubaarkàlla sénégalais dañoo dem sax ba dañ ñi dañu changé tur wi dëpp ci li nga xamante ne moom mooy maay góor bi Serigne bi ana kappal soo bi mi ngi foofu soo bi ubbi ko nga jox ma maay góor bi waaw bu nekkee nekkul foofu bàyyi ko mi ngi ci biir mais dama leen di wax ne maay góor loolu lu tuuti la sama liggéey demal sëñ Moussa demal indi maay góor garaawul voilà loolu man maa koy liggéey ak sama loxo bopp maay góor boobu waaw maa koy liggéey ak sama loxo bopp demal ne moomoo waaw kan moo la fiy liggéeyal produit ne la lii boo ko jëlee di nga sëy ak sa soxna lépp 3 heures de temps amul dëgg la lii boo ko jëlee mën nga sëy ak sa soxna lépp 3 heures de temps billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa maay góor bi boo ko jëlee waaw mën nga sëy ak sa soxna 3 heures de temps sëy bi nag nekkul da ngay sëy rek doo wàcc non loolu garantirul mal ko leen mais lii ku ko jël nga sëy ak sa soxna mën nga wàcc ñeenti yoon wala lu ko ëpp xanaa nga pare kay mën nga pare mais sa awra du wàcc voilà li ma ciy liggéey du jeex lii yóbbu na moom fu ne te bu ma ko commencé liggéey ak léegi yàggul dëgg la lii mooy maay góor képp ku ko jël mën nga sëy ak sa soxna lu ëpp 3 heures de temps loolu moom lu leer la ci ñun macha allah sëriñ bi nag sax damaa dégg ci biir wax nga ne gars yi nañu dem uti li nga xamante ne moom mooy kaaraange dafa mel ni kaaraange dalaa soxal ndax nag ñu bari ci ndaw ñi dañoo ñàkk kaaraange léeg-léeg nit dugg ci lu mu warul dugg manque kaaraange da koy waral waaye léeg-léeg nit ci dee ci lu mu warul dee manque kaaraange da koy waral dafa mel ni kaaraange loolu soxal la ci wàllu ndaw ñi kaaraange li tax heure bu may wax ma ciy insisté di ci wax waaw parce que dama di sëriñ dama gis lu ne damay gis ku ñëw ci man ne ma defal ma ko lii wala ku ñëw ci man defal ma ko lii parce que bu nekk ku nekk téye nga sa bopp kaaraange sax jarul ñu koy wut mais nit ñi ñoo soxor dëgg la ndakaaru yaatu ku nekk ak fi kaaraange ku ko wutul mu nekk ministre beeg député beeg doomu ministre beeg doomu député bi yaa ngi ci erreur loolu Serigne Djily Setul ak Daaru moo la kaaraange ku ci nekkul yaa ngi ci erreur sarax ku ci nekkul yaa ngi ci erreur waaye ñu bëri dañuy génn ay sarax te xamuñ lañ war a saraxe da ngay gis koo xam ne journée bi mën na saraxe ñetti yoon wala semaine bi dina ci saraxe sarax yooyu du ko jariñ dara parce que xamul li mu war a saraxe boobaa xam nga ne sarax waaw nit ku nekk dafa am jour bu mu war a saraxe dëgg la nit ku nekk dafa am sax heure bi nga xam ne da nga ko war a saraxe dëgg la ku ci mel ni man su may saraxe na fekk maanaam naaj bi génn ci laay saraxe loolu moom man dama koy wax mais am na ñoo xam bu ñuy saraxe dafa war a fekk naaj bi dugg am na ñoo xam ne fajar gi balaa naaj bi génn ci lañ war a saraxe maam nit ki bu ñu la seetalee ba xam yow ban heure nga war a saraxe waaw sa sarax nga jël ko xam heure bi nga ko war a saraxe nga fas sa yéene saraxe ko balaa jant bee soob billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa nga am li nga bëgg nga am li nga bëgg sarax nit ñee koy caaxaane mais du ay kon sëriñ bi sarax mën na fànqal nit tey jii nii lu waroon am ci lu ñaaw déggoo li ma la wax sarax musiba bu rëy war na la mën a dal sarax ñëw teggi lépp di sarax moo tax ñi nga xam ne maanaam ñooy sama mbokku lébu yi nga xam ne maanaam ñoom dañoo am ay rab yu nekk ci moom automatiquement waaw heure bu leen dara waree dal dañuy gént sarax bi ñu war a génne bi ñu war a génne dëgg la nga tëdd ba guddi gént ndox mu bëri wala nga tëdd ba guddi gént ceeb wala nga xëy gént mburu wala soow loolu li nekk ak yow moom moo la koy wan boo xëyee da nga ko war a génne mais boo ko génnewul rek boo xëyee tolof yooyu noonu day ñëw te boo ko génnee amaana tolof yooyu du egsi moo tax sarax lu am solo ci nit la waaw macha allah mais sëriñ bi tey nit ki nan la mën a def ba xam saraxam tey jii comme yu ci mel ni yow mi nga xamante ne yaa ngi dimbali waate tey jii nit nan la war a mën a def ba xam saraxam sarax nit mënul jàkkaarloog yow rek ne la lii nga war a génne sarax wala lii nga war a génne sarax dëgg la sarax balaa ngaa xam li ngay war a saraxe dañ lay seetal man de képp ku ma seetal dinaa la wax li nga war a saraxe ak heure bi nga ko war a saraxe ak jour yi nga war a saraxe te loolu dama lay kitaabul ne ci de bu nekkee fas nga ci sa yéene heure bi ak jour bi nga def ko comme ni ma la ko waxee waaw yéene boo ci def yàlla may la ko
doo dem sax ci nit ñi naan non dama bëgg nga ñaanal mag yi sarax yi ngay génn mën na la di fajal say aajo. dëgg la. waaw loolu moom lu leer la. macha allah. macha allah ayca jërëjëf Serigne Djily Diop daanaka loolu moo doon waxtaan wi waaye nag waxtu wi xaj na jëm ci jeex xanaa di la laaj lan ngay daal di tàggoo tey wala ak lan ngay sànni li nga xamante ne moom mooy sénégalais yi. di leen ñaanal jàmm rek. di ko ñaanal sama bopp parce que jamono ñu toll nii sëy yi takk bëri na waaye sëy yi tas bëri na. gis nañ ci benn bu am démb de. Bijou Ngoné 2S. yaa tudd takkaat nañu ko. man tudd ma tur mais dama la ne. waaw sëy yi am yiñ takk bëri na. waaye yi tas bëri na ci célébrité ci nga xam ne maanaam ñooñu xam la. billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa te dama cee gis nit koo xam ne ndeysaan dafa am luñ ko def. nit ñi ngi naan dafa réew mais dama cee gis nit koo xam ne dafa am luñ ko def. dafa am luñ ko def. waaw te liñ ko def ñu ngi ko def maanaam ci première sëy bi nga xam ne maanaam moom la njëkk a sëy. waaw li ko fa génn du neen bu déggee li may wax nit dina ko xam. looloo ko topp ba léegi sëy bu mënti dugg da ciy génn. du ma turu kenn. ak lu ma bari bari. billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa waaw loolu moom maa leen ko wax te lu ma gis la. macha allah. waaw moo tax maanaam li may wax ci kaaraange dafa ñëwaat. dëgg la. li may wax ci kaaraange dafa ñëwaat nañ leen wuti galaaj ñu ñàkk sëy yi. nañ leen wutu kaaraange ñu defar suñu avenir. parce que da ngay gis jour boo xam ne mi ngi fay ko ay milliards. nit jël 30 000 dugg ci àll bi door ko ci suuf mu daanu. dëgg la mu ñàkk la ma amoon yëpp. dëgg la. moo tax bu leen di liggéey rek yàlla leen dimbali ci wàllu wërsëg ngeen toog ne maa ngi ak lépp. soxloo ma ñaan ku ci nekk yaa ngi ci erreur. erreur la. waaw bu mag a mag a mag. ñu bari nag sëñ bi sama ñaanu waajur la ñuy bàqee donte ñaanu waajur rek lu baax la. mais yonente bi moom moo ñu gën. dëgg la. yàlla moo ko yónnee ci ñun jaam ñi. dañ koy liggéey mu jàpp ko. liggéey ba ñu ngi ko defoon ci teen def ko ci fas. dëgg la. waaw liggéey bu mënul bàyyi yonente bi dinañu bàyyi ñun ñi. déedéet. moom moo nañ génn ci loolu. macha allah voilà. acca loolu ngay daal di tàggatoo. moom maa ngi leen di ñaanal jàmm di ko ñaanal sama bopp. di leen wax ne. moom moo am na lu ma gis loo xam ne mi ngi ñëw. weer bii. waaw. kilifa gu mag. waaw koo xam ne mi ngi woon ci wàllum politique bi. waaw nekk kilifa ñëpp damay gis muy wàññeeku. damay gis koo xam ne mi ngi ci état bi nga xam ne maanaam bi fi jógee ci la nekkoon. waaw mi ngi def lu ne nag ngir bañ a dugg ci kaso bi billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa dañ ko jot dóor ko ci kaso bi. moomoo. waaw mbër boo xam ne suturaam day xawee ko ay awraam di génn ci biti. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. macha allah jërëjëf Serigne Djily si dëtul ak daawur di Serigne Djily Diop di jàmbaar ci wàllum xam-xam tey moom lañu amaloon waxtaan saa su ne comme ni ñu koy daal defee waaye tamit di leen jox dig daja beneen incha allah ak yeneen waxtaan fii ci Cinevox Plus site bi nga xamante ni toirkal lépp lu bëgg a leer fii lay leere waaye tamit lépp loo xamante ni bëgg nga muy leer naññi say bët fii lay leere wéy leen di abonné di topp suñu plateforme bu yaaññi bii di Cinevox Plus di leen jaajëfal bu baax a baax a baax di leen jox dig daja beneen incha allah jërë ngeen jëf lañ ma waxaat de. muy lan moomoo. waaw baa yëg nga ne gaal gu mag dina demaat ñu bëri dee ci aar leen géej gi. sëriñ bokk nga musiba de. billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa. xale yi toog leen. xale yi toog leen. gaal gu mag dana demaat nit ñu bëri dee ci. ku ci am sa doom mu lay tàggu ci ndox. waaw téye ko lii man maa la ko wax te ci ay fan yu néew di nga ci teg sa bët. jërë ngeen jëf. salaamaaleykum. merci beaucoup.